niñ jiitale alal tax na alal lañ gën a respecté ci doomu aadama moo tax soo demee Amérique ñoom li gën a bëri li ñuy dunde fromage la fromage ak ay façon yàpp mbaam xuuxat yooyu dañuy ñëw def ci lu sakkan su bëree ba bëri nag ba nga xam ne nag léegi bëri na te jarul année bi li ñu waroon a def mooy li islaam wax seet sa mbokk yi nga xamee ni amuñ nga dem ñamal leen ci ñu noyyi tuuti mën a am lu ñu lekk xiiq islaam noonu lay tëralee ubbi na buntu may ubbi na buntu sarax ubbi na buntu hadiya ubbi na buntu lu bëri pour lu mën a jóge ci yow dem ci keneen jëriñ ko surtout affaire lekk islam daf ni même sooy togg nga gis ni yaa ngi togg yàpp woo xam ne neex na te ki nga dëkkal yow yaa moom bokk kër mais amul dara am na su ko yàpp xeeñee te mu amul ci dara tànqal ci ñax bi may ko waaye ñoom su fekkee nga xam ni fromage bi bëri na dañ ni suñ ko yóbbu ci marché bi kon dañ koy wanteer te suñ ko wanteeree du baax ci ñoom parce que day daan prix bi dañ koy jël sottiwaat ko ci biir géej gi dañ koy tuur ndax alal ji liñ gën a fonk ci doomu aadama yi yooyu da ngay gis ni mooy yàq goo xam ni dañuy jël xaalis bi yàq ko jël loo xam ni fi nekk nii lañ yor ci ay ñoom ñoo seq banque yi kenn ku nekk ñu xoj la ni la nag su fekkee bëgg nga yéen dañuy koñe pour ñu torox soo fekkee ñu ne su fekkee nga xam ne bëgg nga ñu dimbale la tuuti mu ne mu ne nangul góor jigéen soo ko defee ma jox la xaalis soo nangul nag dama la jox dara nangul lesbienne sàngara si sa yoon nekku ci fi mu nekk nii fu muy dugg fu mu dul dugg sa yoon nekku ci bàyyil mu dugg soo ko defee dañ ci jox pourcentage fi mu nekk noonu la ñuy téyee di xoj ñi nga xam ni ñooy doomu aadama yi pour mun leen yàq ba seen jikko yi ñu mun ko def ci doomu aadama yi yàlla subhanahu wa taala moom la wax ni gis nga ñooñu seen ñàq googu moo leen di indil pertement dañuy dem ba benn bis ma feebar loolee duñ mën a ci dara wala kaana ñu dee ma dugal leen safara mu ne ñoo ñu perte moom la wax ne allazina ñi nga xam ne yanquduuna ahdallah dañuy fecc kóllëre yàlla min ba'di miisaaq yi ginnaaw bi ñu ko fasee ba mu dëgër wa yaqta'uuna maa amara llaahu bihi an yusal li yàlla ne takke leen ko ñu tekki ko yàlla subhaanahu wa taala ne wa yufsiduuna fil ard boole si di yàq yàlla ne ulaa'ika humul xaasiruun ñii ñooy ñi perte soo laajee ko perte neel ñii yàlla subhaanahu wa taala joxoñ leen baaraam ni pourtant su ngeen xalaatoon tuuti war ngeen gëm yàlla ndax bi ngeen di laata am wala xam-xam wala mën-mën bay fëgg seen dënn dañu war a delluwaat fi ngeen jóge woon xool étape yi nga xam ne fi nga jaar yàlla subhanahu wa taala ni kayfa takfuruuna billah nan ngeen war a mën a weddee yàlla wa kuntum amwaatan te yéen existé wu leen woon ndox rek ngeen woon da ngeen deewoon man yu ngeen woon boobu kenn mënu cee yëngu te ku la fa seetaan doo judd te su ma neexoon ma def ko foo xam ni su saw mi ñëwee génnaale boobu man maa bindu ndox ma transféré ko ba nga nekk nit moo tax mu ni amwaatan kuntum amwaatan da ngeen deewoon fahyaynaakum ma ngeen judd nekk ay nit ñuy dund bi ngeen dund benn jëmmi jamono summa yumiitukum ma reyaat leen ngeen ñëw àllaaxira su ngeen ñëwee summa yuhyiikum ma dekkalaat leen ndax wa turja'uuna ilayhi lu mu yàgg-yàgg ci moom ngeen jëm yàlla ne nañ bàyyi xel li muy wax ni dund gi
dee moo njëkk dee moo mucc ba noppi dund doogay ñëwaat yàlla subhanahu wa taala ni maa ngi leen di xaar lu waay def sa bopp. léegi nag loolu moom la jëloon def ko ci benn paquet di ko waxtaan ak juif yi banu Israël. léegi nag muy ñëw nag léegi nag banu Israël ak France ak Europe ak africain yépp la bëgg a wax léegi maanaam kuy ne ci kaw suuf yaa moom li yàlla bëgg a wax. yàlla ne kayfa takfuruun yàlla subhaanahu ne kayfa takfuruun huwa allazi xam leen yàlla mooy ki nga xam ne xalaqa lakum moo leen bindal maa fil ardi jamii'an lu ngeen teg bët ci kaw suuf yàlla nee na man la yàlla nee na lu ngeen gis ci kaw suuf rek maa ko bind. suuf si man la garab yi man la asamaan si man la ndox mi man la même oto yi ñuy dawal nii yàllaa ko bind. sareet jeeg voiture yàllaa ko bind nga ni de yii di ay usine yoo xam ne tubaab bee ko defar diwo njëkk a defar avion diwo tegu ci diwo defar nga bëgg ne yàllaa ko bind. su ko defee ki la wax loolu ne ko fu mu jëlee matière première bi nga xam ne moom la defaree loolu fu mu ko jëlee ndax moo ko créé wu ko. matière première bi su dee weñ yàlla subhanahu wa taala nee na wa anzalna hadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u linnas nee na li ñu tuddee le fer weñ yii nee na amul woon ci kaw suuf maa ko wàcce. wa anzalna maa wàcce alhadid nee na fihi ba'sun shadid fii am na ci fer ba'sun shadid loo xam ne loo bëgg a liggéey lu dëgër yàlla nee na weñ bi mën na la ko liggéeyal. wa manaafi'u linnaas ak yeneen njëriñ yoo xam ni du caagi lu dëgër rek am na lu bëri loo xam ni du caagi sax lu dëgër mais mën nga ko liggéey ci fer. doomu aadama dafa am fer boo xam ni daf koy jàppale pour mun a dundam maanaam li fer di dugg même su fekkee du pour dëgër mënuñ jàpp. yàlla ni fer yooyu nag ci la nit ñi dëgg defar ay avion defar ay moto kon kay yàlla ko defar parce que moom moo ko tàggat wàcce ko. su fekkee nit ñi la ñu ngi jéem a créer maanaam bébé éprouvette wala yu ni mel wëlbatiku ni dañu bëgg a créer ay nit ñu bees ñoo xam ne duñ am ndey duñ am baay mais ñoom ñoo leen di moom projet la boo xam ne pareegul. bis bu paree mooy yow da ngay dem adootu amati li ñuy gis nii di wasin ñu yóbbu hôpital ñu opéré ba noppi muy nàmpal yooyu dootu amati. dañ koy préparé dañuy jël ndoxu góor ak ndoxu jigéen dañ koy récupérer denc ko soo bëggee doom da ngay dem commandé ni man dama bëgg benn doom bu jigéen wala dama bëgg doom boo xam ne day xees wala day ñuul wala day nangam type bi ñu composé la ko ñu nekk fa la xalaat bi jëm. loolu lañ tuddee istinsaax commencé nañ ko essayé ci garab yi moom la ñuy wax garab dañ ko xawma lan nga xar ko dugal ci greffier bañ ci jógee yóbbu nañ ko léegi ci rab yi boole béy xëj boole nangam fan la njëkkee woon dëgg-dëgg ci fas ak mbaam mberkeel la waaye mi ngi avancé nag léegi ñu ngi koy essayé ci rab yu bëri nga toog gis xar moo xam ni day am ni nag booba di xar la ca des nag fañ jëm nag mooy essayé ko ñu ngi koy essayé ci nit ñi mu nekk ñu ngi récupéré ndoxu góor ak ndoxu jigéen di ko composé fi mu jëm nag mooy catastrophe boo xam ne ci leen na àddina nar a tukkee moo di jël bu nit boole ko bu gaynde mu indi la loo xam ni mors boo xam ni mooy tukkil àddina yàlla junj na ko nee na lafasadatil ard bimaa kasabat ay dinaas li nar a yàq suuf si mooy leen nit ñi kari seen loxo yi te mu ngi ñëw fi mu nekk nii ganaar goo xam ni ñeent fukki fan su ko paasee ñeent fukki xaw ma ñeenti weer dee parce que appal nañ ko rëy boo xam ni ci la war a am dem ba yàgg nen ñu ko doon xam ci mu jóge ci
biiru ginaar léegi nag dina ñuy créer ay nen yoo xam ni tey rek da nga koy jox muy lekk di nen rek ñu lekk rek di nen saa ñu tëbu ko da ngay gis ni li nga xamee ni moom la islam yi junjoon ni nit ñi suñ téewul seen loxo ji ma bàyyi organisation mondiale bi ci loxo yàlla àddina dina tukki jege nañ ko en tout cas yaa subhanahu wa taala moom lay xam ni lépp lu nekk ci kaw suuf man maa ko bind parce que lu ma bindul directement it bind naa ko indirectement parce que matière première ba man maa ko bind yàlla nee na maa bind lépp summa stawa ila sama ba noppi doog a jublu nag ci mbirum asamaan fi mu nekk suuf lañ njëkk a bind ko ba noppi jël matière asamaan mooñ ko def ko bul ba noppi nag séparé ko éegi asamaan mu dem ñu doog a dem monter biddéew yàgg weer mi nga wax yàlla nee na kon lu ngeen gis ci kaw suuf man la lu ngeen gis ci kaw asamaan man la fa sawwaahunna sab'a samaawaat yàlla nee na bi ma paree ci suuf laa dem ci asamaan def ko juróom-ñaari asamaan nee na wa huwa bi kulli shay'in alim yàlla nee na dara réeruma lu ma bëgg a def ko yàlla nee na moom lu mu bëgg a def ko lépp la am kàttan pour def ko wa huwa moom yàlla xat alimun dafa xam bi kulli shay lu mën a doon loolu mën na xam ne yaa subhanahu wa taala nee na du jàggoon day dem jàngi école ñu jox ko ay matière muy doog a essayer muy échec déedéet yàlla nee na da sama jëmm dafa tolloog sama xam-xam mi nga wax su ko defee ñu jóge foofu nga xam ni taxaw nañ fii ci ñetti taxawaay yu am solo premier taxawaay bi mooy yàlla subhanahu wa taala dafa joxoon juif yi yedd leen tëkku leen ni ngeen am lu leer nañ ci ni Muhammad a ngi ñëw Muhammad ñëw ngeen weddi ko waaye baax na yéen xam ngeen bu baax li xew mais da ngeen di réer yéen yàq rek yéen israéliens yi yàq rek ba léegi ñu ngi yàq kooku mooy première bi deuxième bi mu nga mu ñëw wax ak nit ñi ni yéen ñëpp laa wax nag bii paa dama bëgg nit ku nekk kuy nit rek na taxaw xool ak bëtam xalaat ak xelam bàyyi ma xel xam ne loo fi gis man la loo fi gis rek man la ñetteel bi nag mu ñëw ginnaaw bi nga xam ne dafa seppi israéliens yi muy benn groupe bu ndaw mu ñëw daal di jël nit ñëpp wax ci jom daa delluwaat nag ni yéen ñëpp nag yéen a ngi jóge ci benn source ku ñu wax aadama mu ne nag kaay la ma netti leen nag seen maam bi ñu tuddee aadama nga xam ne mooy première personne ci kaw suuf kaay leen ma wax leen ni mu demee ba yéen jullit ñi su ngeen déggatee koo xam ni am na ñu fi jiitu woon lu jiitu aadama nekk du dëgg am na ci tubaab ñoo xam ne nee nañ bi aadama di laata ñëw am na ñu fi nekkoon gëm nañ ko ni aadama du première personne ci kaw suuf mais am na ñu fi nekkoon yàlla na ne du dëgg fii la ñëw di leen corriger kenn njëkk fi aadama su ñëwee ni doomu aadama
mi ngi jóge ci golo golo mooy évoluer di nekk nit ku demee kii li Darwin wax Charles Darwin nee na ko du dëkk ndax composante li composé golo bokk la li composé nit ndax bokkuñ yax bokkuñ deret bokkuñ yuur bokkuñ bakkan wax naa bi passé ni carbone 14 bu Cheikh Anta Diop leeral na nga xam ni même ki gën a mujj ñëw sax même su ajuwul ci wàllu yàlla mun na gëm ni doomu aadama yi fan lañ jóge sans alxuraan parce que sa alxuraan mi ngi ñëw di ñu wan fan la nit jóge waaye gëstu doomu aadama kese mën na la ko man mais Cheikh Anta am na ko am na benn téereem boo xam ne daf ni égyptien yii ñu ñuul la fa nekkoon ñu ñuul ñoo fa nekkoon wane ni cosaanu doomu aadama nit ku ñuul la Cheikh Anta nee na cosaanu doomu aadama nit ku ñuul la nee na civilisation mi ngi soqe ko Afrique mooy berceau man mi yàlla xéewal alhamdulilah ma dem ba Égypte dem ba ci seen musée ba tiim Firawna ya nga xam ne ñoo fa daan nekk buur bi ñii di laata ñëw tiim leen dama leen gis ñu ñuul kukk ak seeni ras ñooñu ñooy cosaanu Égypte ñu ñuul ñoo fa nekkoon lu fa indi ñu xees ni laa xamul waaye ñu ñuul kukk lañ Cheikh Anta wax na ko ci livre am wane ni berceau civilisation bi Afrique gii la fi lañ soqi ko ci wàllu histoire su fekkee topp nga ko nee nañ fii la àdduna sosoo Afrique ci yenn scientifique yi nga xam ne duñu ay islamiste mais côté islam dinañ ci ñëw léegi wala boog ñu xaar ñu dawal egsi ci yàlla subhanahu wa taala mi ngi naan kaay bi yàlla njëkk a bind fàttalikul Muhammad ci li ma la xamaloon te boobu juddoo ko gis nga yow lii lu bees la yàlla subhanahu wa taala su ñëwee naa yonent bi fàttaliku te yonent bi événement boobu fekk mu jut te lu jiitu loolu benn information ñëwul ci moom kon lu xew nan la ñu mën a dégg loolu Muhammad fàttalikul bi defee nangam te la muy wax Muhammad naan ko fàttaliku ko bisu keroog day doog wàcc ci moom kon nan la ko fàttalikoo foofu dañuy dugg si tuuti ci beneen domaine gis nga ñun ñii yàlla subhanahu wa taala dafa bindoon rek arwaax yi ruux yi les âmes am bi nga xamee ni leer la te yàlla di ko yóbbu ñu suul yaram wi ruux boobu dañ ko bind ñaata milliards yi at kenn xamu ko ñun ñëpp bind nañu ay milliards yi at lañ yàlla bindoon mais mënuñu woon am nekkuñu woon ci format bi yàlla dañu defoon ñu nekk ci ay pepp yoo xam ne comme ñu ngi toll ne atome ruux yi comme atome la woon comme ay pepp suuf yoo daj yàlla subhanahu wa taala jël
pepp yooyu ñu ngi tuddi zarraat zarram mu ni pepp atoma toll ruux yi boobu nañu tudde yàlla téye ko ci loxoom nii pour ñu dégg ko ba xam mu ni dama ko sotti suma loxo téye ko mbooleem koo xam ni war naa judd keroog yaa ngi ci loxo yàlla fa leen posé woon question ñu leen alastu bi rabbikum est-ce que lastu bi rabbikum du ma seen borom est-ce que yéen moom ma leen xaalu balaa ñëpp di ko kay yaa ñu moom mu ne est-ce que bis boo xam ne wàcc naa leen ci kaw suuf man ngeen di jaamu te du ngeen ma boole kenn ñu ne ko waaw mu ne kon baax na daal di jël loolu sotti ko ci ndigg maam Aadama ba noppi nag après kenn ku nekk bi muy judd moo tax ci wàllu baatin dañ ni léeg-léeg nga gis doom joo xam ne moom ak maamam téegu doom joo xam ne moom ak baayam ci wàllu ruux doom ja la njëkkoon a bind wala maam ja waaye doom ja mujj a génn ñu tudde ko bàyyi foofa leen signé woon contrat bi pour jaamu yàlla ñaata milliards at d'années lañ toog dugay ñëw yonent bi daal di commentaire tuuti foofu mu ni gis nga bi nga xamee ni yàlla daf téye ruux yi ci loxoom doon poser question nee na am na fi ñoo xam ne dañoo mbëkkante woon xaw a riisoo meroo ba jubóowuñ nee na ñun suñu tasee àddina kenn mënu tax ñu jubóo mais duñ ko xam da nga koy gis ni kii daal neexuma fekk na démb la woon foofu booba la woon da nga koy gis rek bañ ko da nga gis rek mere ko da ngay gis rek moom daal man daal dama neexut rek lu tax mënoo ko expliquer parce que boobu daa fekk bañ nekkee zarraat foofa la woon yonent bi nee na foofu la woon mu ne am ñoo xam ne dañ fa bëggante woon nee na kenn mënu tee ñu tase fii te duñ bëggante mooy ñoo xam ne dañu gis rek bëggante ñoom ñaar te yàlla tax mu ne ko man daal dama la sopp te yàlla tax mu ne ko maa la raw yonent bi nee na foofu la woon waaw yonent bi nee na booba la woon nu mu ko waxee waate al arwaax junuudun mujannada maa taarafa min ixtalaf wa maa tanaakara min ixtalaf yonent bi zarraat yooyu pepp yooyu xam nga nu mu tuddee ruux yoo xam ne yàlla daf leen dafa ñuy ay soldat lañu soldat yoo xam ne dañ leen tàggatoon wax ak ñoom lu leer mu ne al arwaax ruux yi junuudun mujannadatun ay soldat yu ñu tàggatoon la ca boobu maa taarafa minha talaf ñi ca xamante woon dañuy tàppoo su ñëwee fii waaye maa tanaakara minha talaf ñi ca wuute woon su ñëwee dañuy songoo dañuy non foofu lañ déparé woon loolu mooy suñ paar mais yonent bi ñu seppiwaat ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour bañ mu échec ci message am Allahu akbar Allah. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.